Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yi. di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal Sëñ Muntaxa di ko liggéeyal mbokk jullit yëpp ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di dolli sant Sëñ Abdou Latif ci taxawaayam di ko wax ni ñu koy yóbbante ci Sëñ Muntaxa na ko Abdoulaye Sylla nee na jël na boppam jël na léppam jébbal na ko ko mu ngi ci waawam lu mu ko sant guddi ak bëccëg lu mu bëgg ci moom balaa muy def leen ci loolu lay jëkk def ci loolu lay jublu ci loolu lay taxaw. mbokki àdduna mbokki Sénégal mbokki département bu Mbacké mbokki Touba seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe mu ngeen bokkal Xaadimu Rasuul di Harouna Cissé moom Serigne Fadilou Cissé yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko moo leen di nuyu di leen ziyaara di ñëw ay kàddu rekk yuñ bëgg a yëkkati jëmale ko ci jëmm joo xam ne ab taalibe la waaye lu jiitu loolu ab jullit la waaye ab taalibe la bu nangoo nekk ci charte yi ak taalibe tënk muy jëfe ndigal bàyyi tere waaye nit la koo xam ne bam jàppee ba léegi bàyyiwul waaye nit la koo xam ne sagub Sénégal la waaye nit la koo xam ne sagub yoon wi la ndax kat lépp loo xam ne am na ko ci teraanga bis bii nga xam ne bépp bis buy am ci yoon wi bis bee ko gën a rëy ci yoon wi delloowaat na ko yoon wi jaarale ko ci bis bii kooku mooy kan Abdoulaye Sylla Abdoulaye Sylla nag moo jiite walla moom entreprise bii ñuy wax Ecotra di entreprise boo xam ne li muy employé ci ay doomi Sénégal kenn mënu la wax nu mu toll ñoo xam ne seen sutura ci entreprise bi la aju Abdoulaye Sylla moomu doon jëmm ju baax jëmm ju am ab taxawaay waaye rawatina ci yoon wii yàlla dogal nag lu mat juróomi at mi ngi nii walla lu ko ëpp at mu nekk lépp loo xam ne tax na bisub Sëriñ Tuubaa bii di jag loxob Abdoulaye Sylla ma nga ci rawatina nag wet gii mu féete ndax wolof nee na ku nekk la nga am te mata duggee marché ngay duggee marché moom nag ginnaaw lii nga xam ne am na ko tem doon loo xam ne lu am solo la ci màggal gi ndax bokk na ci liy taaral bis bi dooree ko nag ci mbale mii nga xam ne commission la ci biir comité d'organisation màggalu Touba comité la ci biir commission la ci biir comité d'organisation bu màggalu Touba Serigne Cheikh Mbacké Abdoul Latif di ko yàlla baaxal di koo xam ne jëwrinu Cheikh Mouhamadoul Mountakha la waaye moom yitteem jëpp mu jëmale ko joyal ko jëmale ko ci di déglu ndigal rek lépp loo xam ne ndigalal sëriñ bi la ma nga ca guddi ma nga ca bëccëg ñu dénk ko mbale mii mu ciy amal ab taxawaay mu nekk mbale mi nga xam ne nag amul benn budget bu ñu leen di nattal ngir ñu ciy amal ngir ñu ciy amal di ci jëfandiku ci lenn ci ay frais yiñ ci war a def kon taalibe sëñ Touba yi ñooy taxaw ànd jàppale Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdoul Latif ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey boobu kenn ku nekk xam na ne nag mbale am na yu bari yu mu laaj kenn ku nekk xam na ne dëkk bii di Touba bari na ay mbedd yu am ay jafe-jafe lool ci dem beeg dikk bi ci yoon yu am ay jafe-jafe rawatina tali yi surtout nag ci période nawet bii nga xam ne ci la ñuy amal màggalu Touba mbedd yu bari taax yoon yu bari yàqu am ay jafe-jafe tali yu bari toj ñu bari am ci jaaxle Abdoulaye Sylla taalibe sëñ Touba bu mag bi
Ablaye Sylla doomi yoon wi Ablaye Sylla di koo xam ne nee na lépp lu mu am sëñ Tuubaa ko moom. loolu mooy lan xam nga luy tekki loolu mooy yéen ñi nga xam ne yéen laay liggéeyloo ak matériel yi ngeen di liggéeyee bisub benn fanu safar ba ca ñaar fukkeelu fan ya arrêté leen bépp liggéey bu may indil ay koppar dégg ngeen de arrêté leen ko lépp luy effectif matériel ak lu mën a doon personnel ak lépp joyal leen ko jël leen ko jëmale ko fan sëñ Touba ca dëkkam ba ngir lan lu jagal màggal gi ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif mu boole kook Serigne Issa Mbacke moom Serigne Moustapha Bassirou di ko jàmbaare moom it di koo xam ne nee na dann ay waajuram nee na dann ay magam nee na dann ay kilifaam sax ci liggéey bi amul genn jot lu dul jottali ndigalal sëriñ bi ak bëgg-bëggam moom Serigne Issa Mbacke yàlla na ko yàlla dolli kàttan ak wér. bi nga xamante ne nag loolu am na Ecotra li mu déployé ci ay matériel kenn mun laax na mu toll ci ay oto yu xam ne buñ ko bëggoon di louer par journée kenn mënu laax ñaata million la ci ay pelle mécanique yëpp xeeti oto camion yi nga xam ne moom ñooy jël suuf si ëpp nañ ñaar fukki camion moom ëpp nañ ko personnel bi naka noonu te gis nga loolu yëpp lenn képp laa xam ci loo xam ne warlul nañ leen ko mooy fu ñuy fanaan ak lu ñuy lekk leneen li ci des lépp bu ñuy ñëw Ablaye Sylla préparé na ko jox ko directeur bi nga xam mooy directeuru Ecotra ak mboolem ñi mu àndal ñu ñëw indi seeni matériel ba ci carburant bi nga xam ne sax moom la ñuy utiliser ren ji lu mat 30 000 litres indi nañ ko ñoom waa Ecotra tali yi nga xam ne dafa toj ñu rakiste defar tali yu bari defar nañ ko mbedd yi nga xam ne yàlla dafa dogal mu nekk mbedd yi nga xam ne dafa taa ndox ab bari ay pax yor ay secousses yu metti mbedd yu bari ci Touba maasale nañ ko ndax xam nga période nawet bi nit ñu bari dañuy am jafe-jafe ci dem beeg dikk bi ndax déviation yi fi ñuy dévier léeg-léeg day am ndox ak ya ci aju moo tax mbedd yu mag yooyu xàll yu mag yi xàll nañ ko maasale ko te ki jëf lii mooy Ablaye Sylla njiital entreprise bii di Ecotra ak yeneen mbedd yu bari ñu sëkk ko loolu nag am na kenn ku bokk ci ñoom Serigne Fadilou ci ñoom la bokk danañ indi ay kàddoom mu wax li nga xam ne moom la entreprise bii di Ecotra jëf ci diirub màggal gi waaye bu noppee Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif kàddu yi mu yëkkati ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci turu yoon wépp jëmale ko ci entreprise bii di Ecotra ak seen taxawaay daañ ko déglu kon mbokk yi jot na sëkk ñu xam taxawaayu Ablaye Sylla ci màggal gii jot na sëkk ñu xam taxawaayu Abdoulaye Sylla ci yoon wii jot na sëkk ñu xam taxawaayu Ablaye Sylla xam ne sëñ Touba la gëm moom la bëgg moom la wóolu moom la yaakaar kon nag jëmm ju mel nii di sagub yoon wi luñ ko gën a dollee ñaanal yeyoo na ko waaye luñ ko gën a dollee jàppale gën koo téyel ay tànkam mu gën a dëgër surtout yeyoo na ko de ku mel nii mbokk yi ay waa jële Sénégal warta bàyyi ku mel nii muy suux mbokk yi kii lii muy defal yoon wi di ko defal Touba donte dana ci am payuk sëñ Touba waaye nañ ko delloo njukkal téyel ko ay tànkam di ko ñaanal di ko jàppale te di ko défendre nit ku am solo la rawatina nag li muy employé ci Sénégal di ay boroomi kër di boroomi njaboot yoo xam ne ci entreprise bii mbokk yi la ñu wékk seen xaajo ngir di ci mën a suturloo ay mbokk yi ala Ablaye Sylla ngoog borom entreprise Ecotra
taxawaay bu am solo saa yu nekk moom lay amal fii ci dëkk bu sell bii di Touba. man nag yàlla li may wax ni yàlla tax ma di ko wax li ma gëmit laay wax li ma gisit laay wax waaw alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin waaye wa man shaa fal yakfur wa ma shahidna illa bi ma alimna lii ma gis daal naa ko seede lii daal yombut lii mu déployé ci ay matériel te mbokk yi am na ñu nekk ci dëkk buy di Touba ne luñ fi nekkee mooy fexee gañe am koom ci Touba moom nag defut loolu dane moom bu màggalug Touba jotee benn fanu safar ba ci ñaar fukki fan ya maanaam lépp day génne waaye maanaam dara dootu dugg ci moom waaye nag na jàpp ne lii dugg ëpp doole muy ngërëmal sëñ bi mooy dugg arrêté leen bépp liggéey jël leen matériel yi yépp personnel beeg lépp nañ dem fan dëkk bu sell ba di Touba sellal ko gën koo sellal kon Ablaye Sylla jërëjëf man Arona Cissé de man maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm te di la ñaanal ci taxawaay bi am na solo yàlla tax may wax li may wax li ma gis laay wax bu ma ko gisee ci ñeneen nit dama koy wax ci yow mii dama ko cee gis lii nga am bari nañu ko am waaye li ngay def bariwut ñu koy def kon waaw góor nee nañ nag nit bu defee lum war a def mët a gërëm ma ne kay waras na koo gërëm ndax am na ko mu waroon te defu ko dëkk bi Ablaye Sylla ñaata Ablaye Sylla fi ne ci waxeen ñaata Ablaye Sylla ñaata entreprise fi ne waaye lii ngay gis nii mu koy def daanaka ne ma boo nee benn boo nee ñaar doon na ñett man lii ma dégg tey ci Ablaye Sylla Ecotra ci moom képp laa ko dégg maanaam période màggal gi nga xam ne liggéey yëpp ay dox nga xam ne menuisier bois yi ñi ngi profité ngir gañe lu bari donte lu aay nag maçon yi noonu carreleur yi noonu commerçant yi tailleur yi entreprise yu bare bari heure yi nga xam ne sax dañ ko daan wàcc dañ koy yokk ngir lan bëgg a gañe bénéfice bu bari ngir mën a am koom mu bari ci màggal gi Ablaye Sylla képp wala boog moom laa xam man ci ku ne benn fanu safar nañu arrêté liggéey yépp yu jëm ci man di ma indil am koom jël matériel yeeg personnel beeg lépp na dem Touba liggéeyali sëñ Touba nde Ablaye Sylla mii ay waay Ablaye Sylla mii jot na sëkk nag nu dolli ko ñaanal déggal lool ñu ci bari ci màggal gi ñu ngi profité waaw ngir am lu ñu denc ci banque yeeg poos yi du lu ay waaye lii Ablaye Sylla def ci ay ngëneel ci ay jikko ci la maanaam ci dimension bu kawe la laa bëgg a wax dimension bu kawe la Allahu akbar caatet ñenn ñi nga xam ne ñu doon wàcc 18h léegi am na ñoo xam dañuy fanaanee liggéey 24h/24 chauffeur seeg ñëpp profito nga xam ne am ñoo xam ne dañuy wut ñaari chauffeur biis yeeg wala yeneen oto yi bu kii dawalee ba sonn jox sa morom ngir lan rek bëgg a gañe lu bari ci màggal gi ci wàllum koom Ablaye Sylla moom ne lu mu mën a amee ci màggal gi am ngërëmal sëñ Touba ko ëpp doole bisub sëñ Touba bii jag Allahu akbar mbokk yi lii rëy na kon Ablaye Sylla jërëjëf kon nu déglu Fallou mu leeral nu li nga xam ne entreprise bii di Ecotra jot na ko fee liggéey jot leen sant leen gërëm man maay Fallou Seye maay coordonnateur at bi di juróom-benneelu at Ecotra di mobiliser di dajale matériel am ak personnel am yëpp indi ko Touba bu ngeen xoolee suñ ginnaaw matériel bi fi nekk ay fukki camion ñi ngi ci lu ëpp fukki lu mat 16 camions ñi fi ay camion benn ay citerne nga xam ni moom la ñuy mbonkee ndox mi def ko ci pour génne ko ci dëkk bi ay moto pompe yoo xam ni dañuy dem ba téeméer ak juróom fukk ci mètre cube bu la ñuy pomper par heure
ak cuve carburant bi nga xam ne installé nañ ko fi aussi nga xam ne 30 000 litres de carburant moom moo ci nekk pour approvisionner matériel bi def liggéey bi ak matériel bi nga xam ne mooy def logistique bi bu ñu bëggee yóbbu machines yi moo koy transporter ak véhicules yi nga xam ni ñi coordonné activité bi ci lañ nekk. donc ci wàllu liggéey tamit liñ tàmbalee woon mooy mbale mi kër diine yi ñëwoon ci mbalit mi yëpp bu ci nekk camion Ecotra ma nga fa wala machine Ecotra boo xam ni bu ñu dajalee mbalit mi ñoom ñoo koy tonni fexe nuñ ko génnee ci dëkk bi. bi loolu jeexee tamit am na ay tali yoo xam ni ay piste la yu nekk ci biir dëkk bi nga xam ni sàmm mi nga fa te ma leen di ñaax tamit bu ñu fa jógee ñu dem xooli ko lu mat 1,5 kilomètre defaraat nañ ko foofu. ak Daaru Xuddoos tamit lu war a mat 500 mètres donc lu toll ci 2 kilomètres de tali yoo xam ni réparé nañ ko ci biir dëkk bi. biir université bi aussi defal nañ fa benn terrassement boo xam ni maanaam UFR bi nga xam ni war naa ubbi ci at mi fexe nañ ba cour bi nekk devant ñu defar ko ba nga xam ni bu tawoon tey jii du taa ba tey nit ñi ndongo yi nañ fa mën a nekk jàng ci seen teeg bakkan. bon ci wàllu pompage bi aussi comme weeru nawet ci nawet bi lañ ñëw dëkk bi ñun ñëpp gis nañ ni mel ak ndox donc am na ci ay kër kilifa yoo xam ni pompé nañ fa lu war a toll ci 11 millions de litres d'eau génne ko ba pare def fa terrassement nga xam ni seen gan yi buñ dikkee nañ mën a màggal ci jàmm. bon Sora aussi quartier la boo xam ni daanaka quartier bi yëpp dafa xawoon ndox mi daf ko xawoon tënk lu mel ni même jàkk ji ñu daan jullee ay yenn kër waaye fi mu nekk nii bu ñu demee pompé nañ fa lu war a toll ci 25 millions de litres d'eau génne ko def terrassement yi ba fii ak suba bu soobee yàlla dinañ ko eggale boobu tamit ñu ngi leen di ñaax pour bu ñu kii ñu dem xooli ko. liggéey yi nga xam ni moo fi des nag mooy Madiana tàmbali nañ fa def pompage bu ñu paree nañ ko terrassé bu soobee yàlla fii ak suba ak aussi kër dëkkuwaay yi nekk Touba nga xam ni fa lañ ñu yabal fu ci nekk yóbbu nañ fa suuf ngir sëkk ko soit ci biir kër gi bu dee dafa am ndox wala ci buntu kër gi donc loolu ñu doon ànd ak liggéey boobu ak sëñ Isaaxa Mbàkke donc lu ëpp téeméeri camion def nañ ko ci te li nga xam ni indi nañ ko suuf ci Touba nga xam ni moo dem ci terrassement yi ñu doon def ak ci sëkk kër yi ñi kër ñi dëkkee Touba ak ci tali yi fi mu toll nii ëpp na 500 camions maanaam ëpp na juróomi téeméeri camion te dañuy continuer ñaari fan yi nga xam ne moo ñu fi desee dañuy géem a continuer ci liggéey boobu donc loolu moo doon tënk bi ci wàllu liggéey bi. ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp sant ñëpp wax ji dañ koy tënk rek ci xamle ne yitte ak yéene président Abdoulaye Sylla ci dëkk bi ak ci liggéey Serigne Touba yàgg na ñi ko xam ñëpp ci loolu lañ ko mas a xam. bari na ay xaritam bari na ay bokkam ñu ne ci dëkk bi koo ci wax dalay wax ne la Abdoulaye Sylla dañ ko xamee ba léegi ci Pastef yéen liggéey Sëñ Touba ci la nekk te Abdoulaye Sylla xamoon nañ bu baax diggam ak sëñ Sidil Mokhtar ndax jitteem Pastefam sëñ Sidil Mokhtar xamoon ko ci moom ba defoon ko doomam defoon ko xaritam mu ànd ak moom liggéeyal Sëñ Touba lu yàgg ba sëñ Sidil Mokhtar wàcc sëriñ Mountakha mii bi mu yoree liggéey Sëñ Touba bi itam waxtu Magalu Touba ñëwee président Abdoulaye Sylla benn baat lay wax suñu yitte jëpp nañ ko jëmale ci Touba ba magal gi jàll. ren bi magal gi jubee directeur Assane Sylla mii di sama xarit di sama jarbaat mu ñëw ci man déplacé wu ñëw ba egsi ne président Abdoulaye moo ma yebal ngir ñu waxtaan ci lépp luy tax liggéey bi baax nu ngeen ko bëggee ñu defee ko noona wax ne président Abdoulaye wax na ne fu ñu am dara sànc yëpp nañ ko tëj fu ñu am matériel nañ ko déplacé mu ñëw Touba liggéey Touba bi rek nay suñu yitte bi ma Assane waxee loolu man wax ko date bi ma bëgg ñëw le 28 ndax le 29 la ñu waroon tàmbali le 28 bagage matériel yi bépp ñëw le 29 bi ñu waree tàmbali maa leen joxoon programme ñeenti fan yi ñuy bale camions yi dama leen di soxla ci mbalit mi ndax mbalit mi day bari nit ñi day bari il faut ñu jàppale ñu ba mbalit mi génn ba pare ñu doo dugg nag ci liggéey ma ngacc ndox ak suuf noonu lañ ko defee ak defin wu rafet te bala maa jàll foofu nag dinaa fa sant chauffeur yi vraiment chauffeur yi jàmbaar lañ lool nangu nañ lool Pastef nañ lool ci liggéey bi waxtu wu ne dama leen di xool ci biir waar yi di yéemu ci ñoom te la ci gën a am solo mooy koo ci groupe boo ci boole benn chauffeur Ecotra bu ñëwee danañ jàppaat ci loxob chauffeur ba nga leen booleel dima seereel ak seenu cant ba bis bi ñuy wàccee rek am na ci chauffeur boo xam ne ba 10 heures ci guddi wàccut ndax mbooloo ma ñoo ko ne mënuñoo dem te sëñ Cheikh ñëwut te yow it mënuñu fee bàyyi noonu la toogee ak ñoom ndax jëf itam bu rafetee mat ñu xam ko da ciy baax te lii ngeen def mooy tax ñu xam liñ fi def
liñ fi def nag li ma wax rek yàlla gis na ko sëñ Touba gis na ko sëñ Mountakha gis na ko waaye bokki taalibe yi it xam ne Ecotra def na fi lii ci ndigal président Abdoulaye Sylla ñi ko war a feeti taxaw nañ ko def nañ lépp liñ ci bëggoon lépp am nañ ko man mi àndoon ak ñoom di sama xol sedd na sama xel dal na te maa ngi leen ñaan sëñ Touba mu fayal ma leen fayal sëñ Mountakha ba noppi sëñ Issa Mbacke mi ngi sama gannaaw biñ balee ba noppi sëñ Mountakha soxla ma ci yeneen liggéey moom laa boole ak Fallou Seye ak waa Ecotra ñooy xam fu ñuy jëlee ji ndox ñooy xam fu ñuy yóbbu suuf boobaa léegi noppaluwuñ. kon nag mbokk yi yéen a ko déggandoo li ma leen doon junj ci ndorteli Serigne Cheikh moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif moom Maam Mor Jaara borom Saam daal dina koy gën a saraamu gën a leer ci kàddoom kon wax ja leer na farankulaay na Abdoulaye Sylla ngi noonu sagub Sénégal la ni ma ko waxee woon ci ndorteli sagub yoon wi la kon nag war nañ koo gën a dooleel war koo gën a ñaanal am na yeneen i taxawaay yu mu amal fii ci Touba daañ ci ñëw buñ màggalee ba noppi daanaa ko gën a saraamu gën a yaatu insha allah ndax barabu sëriñ Cheikh Sidil Maxtaar ba jébbale nañ caabi ya waaw ak yeneen barabu Cheikh Mahamadul Fadal yooyu yëpp daañ ci yaatal bu baax a baax a baax Abdoulaye Sylla ku mata wane la kii moo mata wane mbokk yi borom entreprise Ecotra yàlla dëgëral ko yàlla dëgëral entreprise bi dëgëral ñi ci yëngu ñëpp mbokk yi entreprise bii nañ ko gën a jàpp gën koo jàppale rawatina état bi nag waaw rawatina état bu Sénégal nañ gën a jàppale entreprise Ecotra waaw ndax kat mi ngi taxaw ci bëgg-bëggi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag